mbokki jullit yi mbokki talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah woonal leen daaw ci liggéey bi ngeen wuy suñu ci anam yu kawe suñu jot ren ñu ñëwaat di leen tàllal loxo ci liggéey bi muy naal wu rëy yi nga xamante ne sumb nañ ko fii ci Touba Nice di wut kër Serigne Touba te Cheikh Mourtada Mbacké dañ ko woowee këru lislaam ñu ciy woow bépp mbokk jullit di ci woo bépp mbokk taalibe foo mënti nekk ci àddina bi lépp rek ngir tënku ci ndigal li ñu Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla yàggal ndigal li ñu jox ne liggéey bi bu mu laal suuf ngir yëkkati liggéey bi ngir gën koo ñoŋal anam yi ngeen mën a barkeeloo ci liggéey bi ñi ngi nii ñuy affiché moo xam ci lien Hello Hasso bi moo xam ci PayPal la moo xam ci virement bancaire wala numéro yu ñuy affiché képp ku ci wootee incha allah rabbi dinañ la wax naka nga mën a tabbee ci liggéey bi. ni nga ko defee daaw nag dina am wuute ren tuuti ndax naam ci suba si dinañ ko def en ligne 10h lay tàmbali jëm 12h30 wala 13h nga xam te ne foofu dina am ay animation am ay waxtaan am ay soññee yoo xam te ne mbokk taalibe yi dinañ ko amal ngir dundal bis bi. mbokk mii nga xamante ne ci liggéey bi la bokk kuy lim waa daayira Touba Nice mënoo ko ci ñàkk a boole ñu xam ko ci turu Thierno Mouride Sadiq moom su 11h20 jotee moom moo ñuy amal waxtaan ci njariñu xeetu liggéey yi ñu sumb jëm ci taxawal lislaam fii ci France rawatina. après midi bi dinañ dajee ci hôtel Ibis Styles bu nekk Cannes 102 boulevard Carnot foofu ñu ci woo bépp mbokku taalibe bu jàppandi te nekk ci Côte d'Azur bi ku ci nekkul it dinañ wéyal di ko wane ci réseaux sociaux yi. moo xam Facebook la moo xam Instagram la moo xam YouTube la lépp ci réseau wu Ladel Manazili Touba Nice suñu demee ca salle ba su animation yi tàmbalee ak kuréelu Touba Nice kuréelu kan dinañ fa barkeelu xale yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñu sumb liggéey bi dinañ wane as lëf ci li nga xamante ne mbokku taalibe yi commission culturelle notamment def nañ ko ci ñoom jëm ci xamal leen seen diine jëm ci jàngal leen alxuraan jëm ci jàngal leen xasida yi xale yooyu dinañ barkeelu ci hôtel ba incha allahu rabbi suñ jógee ci loolu suñu yeneen mbokku taalibe yu nekk ci yeneen bërëb dinañu wéttali ci liggéey bi muy ku mel ne sëñ Abdallah Fami moom su 16h jotee moom mooy waxtaan niki noonu ku mel ne sëñ Góoru Diop nga xam te ne kenn la ci jëwriñu Touba Taverne fële ca Paris dina ñëw amal ñu waxtaan ngir rek yeeñu ci yenn jafe-jafe wala yenn njariñ yi nga xam te ne mën nañ koo am ci sanc wala taxawal lu mel ne kër Serigne Touba moom ku mel ne sëñ Alioune Guèye ak sëñ Abdoulaye Seck nekk ci fédération nationale bi dinañ ko ci wéttali lépp rek ñu ànd ko mbokku taalibe yi nekk Touba Nice Ladel Manazili yi niki noonu mbokku taalibe bu mel ne professeur Mouhamed Galaye Ndiaye nga xam te ne ba ñu sumbee liggéey ba léegi mi ngi ñu ci gunge moom it dina amal waxtaan su 19h55 jotee incha allah rabbi lépp rek ngir gindi ñu ci njariñu sumbu liggéey bu mel nii mbokku taalibe yi mbokki jullit yi liggéey bàngoo seen liggéey la wax nañ leen ko daaw bu kenn xeeb dara bu kenn yéem dara ñu ngi leen di tàllaat suñu loxo ngir ku ci ne indi sa barkeelu ci liggéeyu kër Serigne Touba bi.